mais benn question bu ñuy teg ngeen gis benn xale bu ndaw bu am 17 ans xale bu am 17 ans di rayaate mu dem ci benn famille ray ko ray ñëpp kooku lan ngay xalaat ci moom xale boo xam ni 17 ans la am mu nekk benn xale amugul 18 ans mais mu dugg ci benn kër ray say waajur benn jaasi la jël ray ñëpp kooku nan nga koy def ci biir ñooñu nga xam ni benn xale bu rey ku am 17 ans ak koo xam ni mag la maanaam 30 ans jëm kaw dem sàcc benn ginaar ñaar ñooñu boo xoolee ci ay principe maanaam ngëm-ngëm kan moo ci war a am yërmande état moo tax ma foog ne nag ginnaaw lii lépp nga xam ne am na ci Congo nit ñi dañoo war a am njot lu rafet ka ni lii lu jub rek moo ko tax a jóg. lii moo nekk discours bi nga xam ni Constant Matumba di ministre de la justice bu Congo jot na ko amal jëm ci l'application de la peine de mort bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci dëkk ba jëm ci ay gone ay mineurs daanaka dalee 15 ans jàpp 20 ans 25 ans jëm kaw ginnaaw ba leen duppee lu ñuy wax ay kuluna maanaam jëm yoo xam ni ay bandits de grand chemin lan di dogaale askan wa guddeeg bëccëg di def ay violations yu métti ci dëkk ba di dugg sax ci kër parfois fekk fa mbooloo mu fa dëkk nga jàpp leen boom ñëpp def ay viol ak lu ni mel buñ ca jógee jël seeni alal nekk loo xam ne daanaka depuis les années 2000 ba léegi mi ngi am ci dëkk bii di Congo Kinshasa gouvernement bi comme ni ñu ko waxee ci vidéo yi passé def na ay mesures yu am solo ngir accompagner gone yi nga xam daanaka am nañ avenir ba léegi seen kanam jàpp leen daanaka at yi passé par groupe yóbbu leen ci ay camp militaire tee leen fa lu toll ci 2 ans maanaam ñaari at yu nga xam ni tee nañ leen ko ci camp yooyu ngir tàggataat leen def benn éducation jëm ci ñoom wante la gouvernement bi seetlu mooy saa suñ leen delloo sa ci dëkk bi ñoom ñi ngi les kuluna daanaka dañuy gën a bon gën a yées gën a nekk également ci la nga xam ne ca la nekkoon di faat askan wa guddeeg bëccëg ay violation jëm ci xale yu jigéen yi également ay raquette tuxum dorogement mel ni tulleeg maale mu nekk rek loo xam ni tey jii gis nañ le ministre de la justice congolais di Constant Matumba la mu xam ne mooy duñ seetaan nag gangster yi di développé wu ci dëkk bi ndax mën nañoo xëy daal di nangu li nga xam ne mooy ville bi maanaam sanc ba seen i bërëb def li nga xam si mooy jéem a défier état ak lu ni mel muy xam ne que loolu nag duñ ci àgg benn yoon ba tax na dañ koy éradiquer ci nii wala ci naa moo tax ñoom ñi nga xam ni mooy les kuluna ñu appliqué peine de mort jàppagun nan 102 ci ñoom téeméer ak ñaar boom leen mu desoon 70 yu nga xam ni daanaka dans les derniers 24 heures transporté leen fa nga xam ne fa leen war a faate ñoom tamit mu nekk loo xam ne également dañuy subir li ñu dëppee l'application de la peine de mort foofu ci diwaanu Congo mu nekk nag phénomène boo xam ne gis nañ Sénégal yi bëree bëri commencé Sénégal ñëpp xam nañ seen posture jëm ci wàllum sentimentalisme ak lu ni mel maanaam Sénégal dafa sentimental commencé nañ waaw nañ leen may deuxième chance ak lu ni mel lan mooy deuxième chance jamono bu nga xam ni def nga ay ñaawteef ci sa dëkk état jël la yóbbu la ci service militaire te la fa 2 ans ñaari atu yàlla def lépp lu war ci yow indiwaat la ci dëkk bi tegaat la jëm la accompagner ak ay projet ak lu ni mel nga lànk ni doo ko def que continuer nga nekkan di xamle que ni man kat lii ma nekk nii ci laay continuer moo ma neex te di ñu jàpp la appliquer peine de mort ci sa kaw mu nekk ni loo xam ne gis nañ population Congo sax dañ caa am contentement bu am solo bu ñu jëlee benn exemple rek ki nga xam ne également benn policier la woon jëm ci ñu doon xeex la ñu duppee les kuluna ñu faat ko ci anam yu ñaaw a ñaaw benn kuluna bu ndaw mooy ki ngeen di jàkkaarlool moo ko faat li nga xam ne moo di ministre bi si jàkkaarloog moom ni ko yow yaa faat ki nga xam ni mooy benn policier gone gi lu mu ko wax mooy man maa faat policier bi ca bu tey doon démb dama koy rey wu gën a ñaaw wi ma ko reyoon imaginez vous xale bu am 17 ans di wax loolu nga bàyyi ko màgg ci dëkk beneen exemple mën a ñëwaat benn journaliste bu nga xam ni ma nga bàyyeekoo foofu ca Congo Kinshasa maanaam taskatu xibaar ñu ko wee Patrick Adonis moom dafa liggéey ba wàcc ñibbi këram ñoom kulunaa yi ginnaaw discours ba nga xam ne également mi ngi ko doon amee jëmale ci ñoom dañ koo dogaale daggate ko ak ay jaasi ba mu dee wet mu nekk loo xam ne également wane ñaawtif la boo xam ne gone yi nga xam daa nekk 10 ans ku ci màgg rek ba fer commencé dugg ci gangs yi tuxum yambaameeg boon bi mel ni tulleeg màlli mu nekk rek loo xam ne tey gouvernement moo taxaw di xam que lii moom dafiy jeex ba faaw moo tax tey le Sénégalais type sénégalais sentimentalisme defe na ne lu jóg rek daf caa war a jógal mais li nekk na mesure bu nga xam ne day wane bu baax a baax que ni ñii bu leen seetaane ñu prospérer ñu gën a am taxawaay ci dëkk bii di Congo bu yàggee waxuma la président sax wante état dootul man dara ci ñoom ndax lu mu bon état jël na ay mesures accompagnatoires jëm leen a gunge yóbbu leen ci ay camp militaire jëm leen a tàggat mu nekk na loo xam ne tey ji gis nañ seen violence seen ñàkk dëppoo ak yoon lànk ni ci lu mu bon ci la ñu continuer duñu ko changé benn yoon waral nag li état jàpp ni moo gën ci ñoom du leen dudul l'application pure et simple de la peine de mort ñu koy dàkkantele lañ duppee la loi dans toute sa rigueur ndax nag wax naa ko démb Olof Njaay dinay faral di wax naan tere mu të bàyyil mu gis France tuppee ko naan les conséquences éduquent mieux que les conseils mu nekk lu nga xam si véritablement mooy li am tey ji fële ci diwaanu Congo ay gone la nekk naam mais nag gone boo ko tàggatee ba të mu daal di ba sonn mu të la ca sës mooy def la nga xam ne jàpp nga ni moo gën ci moom moo tax aujourd'hui on assiste à l'application li nga xam ne mooy peine de mort ci seen kaw mu nekk loo xam ne également gis nañ na mu demee par loolu la ñuy jàpp dugal leen ci avion ginnaaw bu ñu leen condamné définitivement yóbbu leen ci li nga xam ne moo di benn àll wala benn
bërëb ci ay prison daal leen di boom mu nekk loo xam ne également gis nañ ko peut-être c'est une première en Afrique mu nekk loo xam ne également amoon na ci dëkk bi di Côte d'Ivoire ci ay jamono ñu leen tuddee ay microbe maanaam ay mbir yoo xam ne daanaka amuñu njëriñ ca dëkk ba dañoo song askan wa ginnaaw jafe-jafe ya nekkoon wàllum drogue ak li nga xam ne mooy ay jafe-jafe di song askan jël seen i alal askan wa ñoo jël seen disposition yi bopp daal leen di jàkkaarloog ñoom ci nañ ko mëne képp ku ci jàpp rek mbooloo jàpp la taal la sotti la essence taal la nga jeex tàkk ci la mbir moomu demee ba jeex tàkk foofu ci diwaanu Côte d'Ivoire tey ji nag gis nañ les Kuluna nekk ca Congo di fa def lu leen neex di lëmbee dëkk ba gouvernement bi ministre de la justice bi taxaw jël ay responsabilités xamal askan kan ni nan ngeen mën a imaginer gone gu am 17 ans dugg ci kër rey ñëpp ci pare dara du ko ci fekk mineur la mais la muy def nii bu continuer nii bu yàggee dëkk bi kenn dootul mënal kenn dara loolu nag moo waral tey jii nga xam ne que ni l'application de la loi dañ koy def dans toute sa rigueur nekk loo xam ne tey jii par exemple mën na nekk exemple yeneen réew yi ndax Sénégal gi du nekk yàgg nañ fee gis ñu jàpp ni tëj ko kaso daaw rek li fi mujj defe naa ci Scat Urbam HLM Grand bii ci kaw waaye bu ñu jàppoon tëj ko kaso génne ko gracier ko te guddi ga la agressé benn ivoirien xam benn gel bu doon traversé taliba daat koy jàmm mu seddu guy gisaat nañ également daanaka ci 2023 bi fële ci diwaanu Thiaroye benn waaye boo xam ne guddi gëm génnee prison ca la xeex daal di jam benn tailleur mu dee mu nekk loo xam tey jii ñi ngi koy gis da nga koy jëm a éduquer boo sonn nag mënatoo ca dara je pense que ne l'application de la loi dure telle qu'elle mooy mujj ci moom li ñuy wax naan dure lex sed lex mooy la loi est dure mais c'est la loi loolu rek la ñuy wax mooy l'application de la loi pure et dure je pense que ne c'est un bon exemple mu nekk loo xam si dina tax nit ñi nekk ci ak njub jubal ak jubanti mu nekk nag loo xam ne daanaka au fil des années maanaam ati di dox gouvernement bi di jéem ba sonn mënu ca dara daanaka saa su leen jàppee rek ñoom ñi di les Kuluna maanaam les hors la loi yóbbu leen ci camp militaire yi dem leen a tàggat ba indiwaat leen dañuy gën a agressif gën a bon gën a yées également di jàpp askan wa di rey guddeeg ba ci yor seen i gang di doxantoo jaasu yu ñëw a ñëw également dëkkee teg fitna population bu Congo Kinshasa mu nekk nag loo xam ne daanaka ay weer yi passé dañoo am ñu duppee benn ministre de la justice bu bees ñu dénk ko lépp lu jëm ci yoon ak lu yoonal dëkk ba mu indi fa nag ay réformes yu bees tàq jëm ci ñu duppee les Kuluna xam ni daanaka dër bopp ga foo ko daak wees na ko nit mënu na jubbante ci la nga xam nekk nañ ca di ay ndëngtee ministre bi nga xam ne ñu ngi ko woowee Constant Mutamba moom daf daal yëkkati kàddu nag di xam ne que ni dañ fay seen appliquer lu ñu duppee peine de mort ci képp koo xam ni jàpp na la nga nekk Kuluna foofu ci diwaanu Congo Kinshasa maanaam di dal ci kaw askanu guddeeg bëccëg di leen faagaagal di nangu seen i alal ci loo xam ne kenn mënu la koo aaye benn yoon ginnaaw nag ba nga xamee ni gouvernement bu def na rééducation ba sonn dara sottiwul léegi nag lañ indi mooy peine de mort applicable ci képp koo xam ne jàpp nañ la nga nekk benn Kuluna foofu ci diwaanu Congo Kinshasa loolu moo waral moom ministre bi nga xam ni mooy Constant Mutamba fa si na appliqué li nga xam ne mi ngi koy woowee opération zéro Kuluna foofu ci diwaanu Congo Kinshasa maanaam opération bi du leen dudul bépp Kuluna boo xam ne jàpp nañ la jamono jii dañ lay condamné définitivement à mort maanaam faat sa bakkan jamono bu nga xam ne leer na nañ seen bopp ñoom ñëpp que ni ñii daal kenn bi leen jubbanti yàqu nañ ba pare